amaani di wax onze billah bismillah ina wani yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul gàcce ngalaama si Amadou Kara Mbacké Noreyni borom Daaru Noreyni yàlla fi yàgg te wér maa ngi sant yàlla bu baax di julli si yoon sant sama ñaari waajur di leen nuyu bu baax di leen ñaanal wér ak gudd fan di ko ñaanal mboolem waajur di nuyu ñu nekk si kaso bi di leen ñaanal bàyyi nattu yu jeex ñu nekk si hôpital dam di leen ñaanal ñu ànd ak ñu wér ak jàmm bu dellu seen mbokk yi incha allah. Anaconda suñu Anaconda ñëw si Anaconda kan ma Anaconda. Anaconda benn Baye Fall la rek góor yàlla tout tàng. waaw dëkk 22 waaw yoroo fi màggee fi Baye. am na sëñ Touba Mbacké. waaw tarbiyewu làmb nag quoi waaw tarbiyewu ko samay mag ak sama père Birame Ndiaye. ak samay mag ñoom Sonatel Pam Moro Brise. waaw da koy Anaconda. mais mbër tey bu dëgg de. ma jóge entraînement ñëw ma jóge entraînement tëdd nga woo ma génn waaw dama biddanti man su ma deful dara sax. ñaata séance ngay door su ma deful dara sax dama biddanti. nii nii ñaata séance ngay door. nii nii ça 3 2 léeg-léeg 3 léeg-léeg 2. may varier rek quoi. ok ñun Anaconda nga jóge si diggante yow ak Marley. mu nekkoon combat bu am coow. ñun Anaconda mënu si dara nga ñëw def ses révélations lan nga wax si combat ba nga si jógee ba pare. waaw combat noonu ñu doon wax mënu ma si dara wala kii moo tax ma bàyyi woon ak ñëpp. ku wax ma ne la Marley jox naa ko 100% yi parce que man xam naa la ne si man. nii laa mel nag nii laa mel mu bëri wax la ay bàyyi ba jour yi nga wane ni nga mel waaw man Marley bañ naan mënu ma kaa daana dafa diis ak. waaw ku wax la ma naan la Marley dafa diis kay parce que ñu ma dëkkal sax maanaam Marley dafa diis ma ne la waa dafa diis xam li ma xam rek noppi. non parce que da nga jóge si Boy Seye 2 ñu ne Anaconda da koy daan dafa mun luur. nga ñëw Essex. moo tax gars yi doon laam-laamee ba xam ni ko daan wala doo ko daan. moo taxoon ma jël parce que lamb jooju dama siy juum quoi. lamb mag Boy Seye ak doole sax. waaw moo taxoon ma jël nag après ma jël Marley parce que su ma ñëwaat jëlaatoon ku gën a suufe Boy Seye rek moom dañ naan mënul dara si luur yi mais dama jël lu gën a kawe Boy Seye muy Marley moo ko jëlee parcelle fii ñu bëri am nañu si ànduna ñu bëri parce que suñu équipe am na ñu doon wax waaye loolu jël Marley ñii xama mais père Birame Ndiaye moo si ne ma carrément même père Birame Ndiaye moom moo ma si gën a encouragé moo ma ne Marley mën na bëre mais daf yàq gën a gaaw bëre dëgg la waaw Marley mën nga ko daan ba ñibbi ñu soog a xam ne sax daan na lu tax père Birame Ndiaye wóolu sa bëre ba yow ku ne Anaconda moom du sikk sàkk. père moom du ma laam-laam ak kenn moom sax danaan man li ma sañoon ngay bëre poids lourd yi père. wallaahi loolu la may wax. ma sañoon nga bëre poids parce que xam na ma. waaw moo def si man bëre bi ne si man dama yàgg a nekk tout tànk di bëre ba may toogal Paa Modou Cumbukaay maa ngi foowantu ak ñoom di bërante ak ñoom di jàng si ñoom bëre. kon man miin naa bëre poids lourd quoi waaw. moo tax du am si man dut quoi wax dëgg yàlla. ok daf ma xam moo tax. léegi bi nga jëlee kii nii Boy Seye 2 si open press ma wax benn code nga da nga jóge 5 dem si 10. waaw ba ma jëlee Marley loolu laa may dama jógee si numéro 7 laa jógee dem si numéro 10 numéro 10. waaw Marley parce que numéro 10 la quoi boo déggee ma ne ko numéro 10 mooy moom day bëre. waaw football numéro 10 mooy séddale mooy def lépp. ok Marley numéro 10 la day bëre day def lépp lépp lu bëre la koy def boo ko fekk see day bëre su la fekk see. mais jour bërëm feeñul de. waaw lamb moom da ngay entraîné bëgg a day ñëw léeg-léeg xam nga moo fa nekkoon di benn Marley dafa mën a bëre. lu tax nga waaxu ko. waaw parce que ñaari ndaanaan bu ñu bëree kenn ki bu waree rek mooy daan. mais sa ruuxoo bëre bi. non man ruuxuma dara man du ma ruux dara. gis nga da nga dugal benn rek dem jëli tànk bi. parce que tey bu reporté woon loolu may defaat leneen. mais damaa ñëw def loolu mu far mu yàlla dogal mu réussir. waaw mais lu tax mënoo samp jaaga tuuti ngeen xaw a bëre laala tuuti. parce que lamb du rayante du guerre quoi. mais nu jël da ko bett trop. lamb du rayante du guerre lamb léegi gis nga. lamb benn wóoy la mu jeex mun nga fa ñëw teg rayante ñu sàcc la daan la. après doo fi jëg naa ko jugaatal ñu bëri déedéet. mais benn wóoy boobu nga gis nañ nga def ko sa diggante ak kii Boy Seye 2. mooy moom lu si bett sa benn wóoy boobu noonu ngay def benn action bi. nga daw wër ko nomba. waaw après si nga def kàddu nga ñëw def ko yàgg Marley nga sukk sa tànk rëppal. waaw est-ce que yooyu tamit du risque. waaw lamb boo jëlu risque doo daan man su ma neexoon damay ñëw léewtoo def ni gars yi jëmale suba di bennal mais li ma jàng gëm ko man chaque jour ma ñëwee si lamb moom laay tari man am moo tendefal lu ma tendefal du ma yoot si dara loolu mooy def lu ma gëm la rek waaw mun nga ko def nag yàlla ànd ak yow mun nga ko def yàlla bañ ànd ak yow mais l'essentiel lamb boo si ñëwee di dute naan ay ma defee li mbaa du ma deflee mbaa ma defee lu ma kii da ngay daanu weeru père Birame Ndiaye boo ñëwee di xalaat di xel ñaar da ngay daanu man su ma ñëwee du ma xel ñaar li ma gëm entraîné na ko laay tari ko waa li adversaire bi mun moom la concerné mais man li ma mun laay def man sax làmb mooy bëre ba léegi loolu laay bëre. yow nag gis nga doo reculer moo tax sax morom duñ la gaaw a jël de yow dooy reculer sax des fois xaw a yàggal man du ma arrière min def bu yàlla bind si làmb wala nga gëj waaw nekkul loo xam wala sax morom duñ la gaaw a jël waaw samay morom moom man dama leen génnee sama carrière samay morom waaw sa ay làmb coow lañ lu tax làmb coow man nag dama bëgg a nekk roi des arènes ci làmb te nit du nax boppam bët du yenu mais xam na lu boobu attan
moo tax ñoom duñ ma jël moo tax man génn dama leen boolewul sama carrière samay supporter sax wax naa leen loolu nee naa booy yi ngeen bëgg ma bëreel ñooñu maa ngi ñoom duñu bëree daa am loo xamante ne lu maanaam lu la jomb boo ko bëggee loolu dafa koy bëgg sax waaw ko bëgg loo xamante da ngaa jomb loolu ko dafa koy bëgg mais tax soo am loolu du ma ko am booy seeti nañ leen booy si bëri 4 ans si ginnaaw ba léegi ñu ngi leen topp sama combat ak ñoom booy yu bëri si làmb mais dañuy bañ mais ñoom doo leen fi xaar booy ñoom ñoo war a daw sama ginnaaw pour bëre ak man dinañ ñëw foofu parce que li ma def ñoom defuñu ko si làmb dinañ ñëw foofu mais lu tax soo amee combat par exemple sa adversaire taxaw doo daw dox benn jéego xaw a teg stratégie dama ko mënul lu ma mënul la de wax dëgg yàlla mënuma arrière mënuma yooyu moom mënuma wax dëgg yàlla ok ginnaaw ba nga jógee si Marley ban jàng nga si am waaw ma jógee si Marley combat bi nga daan Marley ban jàng nga si am en tant que mbër damaa xam ne instant bi dugg naa cour des grands ok dugg naa foo xamante ne bu ma doon def benn fukk laa war a def nii parce que ñu ma dugg ñëpp ma jiitu si làmb nekk samay grand daan bëreeg samay grand waaw dama noonu ku daan sama grand naa la daan far Marley daan sama benn grand muy Tafatine 2 ma daan ko Mame Balla tamit gis nga sama grand la daan Pa Moro moo tax ma jël ko samay grand laa jël revanche nii parce que bañ leen daan dama doon toog affaire yi météo ba mooy jooy barki Serigne Touba Mbacke ne ñii incha allahu rabi ñoom lañ def si man dinaa ko tari si grand yi leen daan ñoom waaw. gis nañ ne esprit bu da nga koy demaale à chaque fois. man lu ma wax rek si man la nekk. waaw man lu ma wax rek si man la nekk. ma nekkul loo xam ne dama koy wax man di wax nii rek pour wax nii kese quoi man lu ma wax si man la nekk quoi. waaw loo gis ma wax si média bi nii la si man la nekk. bañ naa ko ba signature li ma wax bu arbitre sifflé damay dox sa kaw bëre si ba ma koy waxee ba léegi sa lamb bu arbitre sifflé maay dox sa ci kaw adversaire. ok waaw bii passé rek laa ñëw di dox si adversaire fekk si ma ñu daje muy Marley. mais ñëpp maa dox seen. mais nga dugg fa daan rakk daan mag. waaw loolu yëpp ndogalu yàlla la loolu ndogalu yàlla lu ma sama jëmm ji baal yooyu waaw loolu moom métti na trop mais lamb la quoi. wax dëgg yàlla parce que Marley grand bu baax la. ok waaw boo xoolee cant mi sax demal nañ ko ñu ñëpp a takk combat bu rëy demal ko. parce que grand bu baax la exemple la ñu suñu roy waay la quoi. mais lan moo la andiwaat si lamb gis nañ ne sa si ginnaaw amoon nga tegle woon nga ay défaite xaw a am ay tolof lan moo la andiwaat si lamb booy la sa gang bi ñu ngi àndal wala yow yaa toogaat seen tëj wala Père Birame Ndiaye la. non man lamb man damay dégg sax ñu ne ma mbër nga doon tegle. musuma muy mbapat ak arrêt musuma tegle defet sama àdduna. mus naa daanu nag daanu loolu musuma dal ci lamb. waaw parce que boobu mooy période bi nga xam ne man da nga tegoon ay combat jël ko mu si boole dama nekk sama morom yi nga xamante ne man dama teel a bëri arène. dëgg la waaw ma may bëri arène benn nit moo nangu ma bëre muy Père Birame Ndiaye. mais à part Birame Ndiaye kenn nangu waatul ma bëre. dama ne Père dafa waroon denc boo dafa teel man toog naa 2 ans xaw ma 1 an ak yoo xamante ne man bëreewu ma dama ceeñ bàyyi toog parce que ma xam ne ñi may bëreel man daa am link bu ñu ëpp rek ma xam ne man nitu jom laa quoi ma xam ne booy nii ñun ñoo leen mun bu dee bëri rek ak fit ak jom ñoo leen mun mais dañoo am ëpp jàppale ma xam ne man tam góor yàlla la ay yenn gàccee xajuma si ma ceene arrière toog temps yi waxatuma sax waxatul làmb ku ma waxul làmb sax du ma laay ngom benn booy bu tudd laay ngom moo ma ne moom man mbër isaane yow beneen métier boo jéem fii ni man gëwuma nga am si dara ma ne ko waaw lu tax mu ne ma yow mbër day mel ni yow daa am ñoo ne da nga leen di xool xam ne ñii si nitu làmb lañ mu ne ma ñaata nit ñoo lay xool rek xamuñu la sax ne la booy xanaa mbër nga dëgg la ma ne ko lu leer mu ne ma mbër ngir yàlla ak yónte bàyyi doo duggaat si làmb ji bàyyi ma ne ko non ay làmb moom mu topp man nag bàyyiwul laay ngom lu ma am si làmb moom laa koy sante quoi booy laay ngom parce que boobu après gisaatuma ku may wax ay waxu làmb mais moom moo ma topp di ma wax di ma waxaat di wax xam nga rek am na fooy toll gars yi duñ la sax lijjanti dëgg la mais moom ku gore la laay ngom maa ngi koy bégg bu baax a baax di bégg waa këram waa gaale papam tam noonu di ko ñaanal suuf sedd ci kawam parce que papa bu baax loon bëggoon ma laay ngom moo tax mu newaat si làmb Ablaye Ngom war na Serigne Touba Mbacké nga ñëwaat si quoi nga ñëwaat si ba nga sa ñëwee nga dafay révélation yu garaaw yaa ne anaconda ñu bëri ñu ëmbal xamuñ la woon nag non làmb moom ba léegi dañ ma ëmbale boobu yee dégg kenn xaw ma si waaw man làmb kenn mënul taxaw ne anaconda li may fooram ci làmb lii la mun anaconda nga jóge si Marley ñuy wax nga jël Mame Balla ñu ne ñëpp ne waroo koon jël du combat waroo koon jël tey am na ñoo xam ne dañ ne waroo koon jël war ngeen expliquer leeral lu tax nga jël ko parce que am na loom si wax am na ñu ne ma waruma ko jël maanaam boo nekkee supporter kese parce que Mame Balla gëj na bëre lañ wax am na ñoo nag dañuy ragal Mame Balla gëj na bëre après ñoo ragal Mame Balla ba pare gis nañ ko taxawaay ba am ñoo gis naa ko stade Mame Balla nam toll dama anaconda moom la jël dama ne ki nekk ki ma gisoon arène bundu arène nationale waaw tolluwaay bi moom gars yi lay jaaxal ak supporter ak ñoo dañoo am yërmande si yow ak ñoo xamante ne dañ la desee xam bëgg nañ la mais xamuñu la mais ku ma xam doo ma tiital Mame Balla li ma waxoon ci Marley rek ku ma xam doo ma tiital benn pongal ku ma xamul nag mun nga nekk di dute si ay man ak Mame Balla ak yooyu Mame Balla champion la def na si làmb lu ñu deful ñun jàmbaar la waaw mais ñun suñ bopp lañ gëm daal ñun buñu demee bay tiit Mame Balla am nañu ko ëpp si làmb ji
te pourtant ñu dañoo ne roi des arènes lañ bëgg a nekk su nekkee la Mame Balla bi la ñuy tiital mën nañ teg suñu ngëm. moo kii Boy Seye 2 ñoo xaw a tolloo nga essex moo tax gars yi bëri naan Anaconda. Marley moo ëpp Boy Seye 2 doyo. waaw Boy Seye ko sut star de visionnaire. lamb du foofu quoi lamb nekkul la nga essex fii rek boo amaatee combat. mais expliqué gars yi lu tax nga jël ko ñëw si loolu. lu tax ma jël ko mooy sama morom boo xalaat ci lamb bu nekk si lamb. doxi nañ la. waaw mais lamb am na loo xamante ne asi du la fi xaar ñun ay xale lañ nekk suñu kër responsable nit ñi yaakaar ñu duñ fi toog naan dañuy topp benn nit ay 40 ay ñaataat ay 4 ans ci ginnaaw 3 ans ñoo xamante ne ñoom bu lamb waxee dëgg rek dëgg ñoom ñoo bëgg waroon taxaw ne man lañ bëgg a bëreel man am na mbër yoo xamante ne war na Serigne Touba si ginnaaw man daan naa benn mbër ñu teg mbër bi ma daan ñoom ñu tànn mbër bi ma daan xam nga loolu waaw pour jël ko waaw daw ma te man maa daan booy jël la nga war a jël loo xamante ne moo nekk sa avancement dëgg la mais ñoom dañuy jël li nga xamante ne ñoom moom mbëri léegi tant que gëmuñu ne mun nañ la daan duñ bëre ak yow bañ na ko ba yenn mbëri pour ñu jël la yéen si ay sëriñ seetlu buñ ñu nee baax na ñu jël buñ nee baaxul ñu bàyyi yow doo seetlu man du ma seetlu ma def dara man ñi may ñaanal ak sama père ak ñëpp dañu naan ku sax xel dal ne mun nga bëre ak moom rek bëreel man sama premier combat sama deuxième combat ba may ñëw stade xaw ma kan laay bëre bañ nga wooyee si géew bi ma ñëw si digg géew bi laa xam ne kii laay bëreel pour na Serigne Touba Mbacké mais léegi lamb gis nga pour nga bëre sax foog nga dem ba CNG ñu andi sa adversaire ngeen xool ndax yéen a tolloo wala yooyu moo tax lamb léegi dafa xaw a yàqu ko waa Serigne Touba Mbacké ama Mame Balla yow kan ak kan lañ dox bëri na xam naa waa jàmbaar dox nañu Ibila dox nañ kan ak kan si kan ak kan ooy kay koo fi xalaat laa la wax du ma si lim si tur kenn mais koo xalaat fii nii laa la wax doxi nañ la am na ñu si génnoon sax def ay interview nga Anaconda lii maa xam mun kër rek ñu wax ñu xëy promoteur seeti la nga ne bëre woo dégg na yaa Diop doo doxe nañ ko de am ñu bañ waaw Diop doo mooy loolu estafam bëgguñu bëre man waaw estafam ñoo bañ tey boo yoroon boo Diop doo ko dugal si man xam nga boo yoroon Mor Kankang doo ko dugal ci man booy sama génération yi nii ñooñu xam nga ñooñu bu lamb waxee dëgg dañoo war a daw ne Anaconda lañ bëgg bëreel waaw parce que li ma def si lamb defuñu ko Marley bi mu mujjee daan ñoom seen carrière amul kuñ ci mel ni Marley kuñ daan dëgg la yaa ngi dégg combat yi ma bëre combat jànq yi ma bëre combat yi métti ñoom kenn bëre wu ko si yaa may dégg mais ñoom ñoo waroon bëgg bëre ak man mais tey su ma dee ba gars yi di ma leen wax ma ne leen ñoom buñ paree rek bañ naa ba ku ma wax tur booyoo noonu dama laaj leen bañ pare ñoom buñ paree rek man pare naa ba après ngay dem ba ci biir nag yow yaa xam ne carrément li Pam Moro wax Amet doo bëre ak say morom bu yeboo nga rey sa bopp sa morom yi kenn daful du la leen jox du la jox say morom waaw muy Mor Kankang bi nga wax sànq ñooñu ay champion la mais nañ bëri seen biir ñoom man sama yoon roi des arènes laa bëgg a doon ñoom lamb coow la gis nga ne yoon bi nga nar a jaar ne Anaconda lëndëm na te bëri jam-jam de man damay dox wala Serigne Bamba damay dox koo xam ne si staff beneen mbër la bokk ay luur kese woo ba mu ñëw mu ne ma Anaconda ma ne ko lamb kilifa bu mag si lamb du ma wax turam mu woo ma bu ñëw turbine bi mu ne ma booy ma la seen nag ñëw yéeg si turbine bi ma ne ko naka mu ñu bëggante noonu mu ne ma leena moo tax ma yéeg pour wax ak yow ma ne ko mu ne ma demal rey sa bopp yow doo bëre sa benn morom ci làmb te ba mu ko waxee ba léegi yaa gën a ne ba mu ko waxee ba léegi bëreewu ma sa morom waaw man tam xam naa loolu moo tax man yoon bu métti laay jaar te dama bëgg a nekk roi des arènes comme ça jour maa ngi koy wax nekkul li may ne folklore la wala média bee ma tiim déedéet dama ko gëm ko waa wóor na Serigne Touba te dinaa ko nekk incha allah bu neexee yàlla roi des arènes man naa ko doon naa ko andil waa dëgg bi fii bu soobee yàlla da nga ko sa biir wax nga ne da nga yaakaar que ni say mag fépp fu ñu jaara di nga fa jaar nga jël Mame Balla te Mame Balla bul fàtte ne bëri na ak Pam Moro de bëri na ak Pam Moro mais Pam Moro jinne la ndaanaan la mais Pam Moro daa def si man dara père def si man dara man chance boobu laa leen ëpp kon Mame Balla am na problème de waaw am na nga dum problème su Pam Moro yàqee teg père yàq teg waaw Sonatel yàq teg Papi Général yàq teg man ñu ma jàngal bëri fay ndaanaan lañ Brise yàq teg lan nga Mame Balla Mame Balla li ko wax mu waajal rek waaw gën a yokk poids am comme li ma ko wax keroog rek gën a yokk yow gis nga Mame Balla nu toll man lu muy gën a diis di ma gën a arrangé man léeg moom sama problème si làmb mais poids lourd sonalu ma si làmb poids lourd bu ñuy wax ne sax bëri naa ak moom xaw si échec boo xoolee man dama kaa manipuler man maa def lépp dëgg la xam nga la mooy poids lourd boo xam ne da ngay ñëw mu jaaxal nit nga ñëw bëre woo xeexoo mu jaay la doole daan la mais combat boo xam ne man maa def lépp man maa la jàpp manipuler la lu mbër musul def ba yàlla def tey nga am ci ndam kooku waruñoo ñëw naa ma ay poids lourd baaxul mbër wóorul ak poids lourd déedéet moo tax ma ne ku ma xamul rek mooy tiit ak poids lourd parce que Serigne Bamba Mbacké man yoon bi du yomb de sama yoon du yomb Mar la yaa ay suluur lañ ko doon wéyal su doon ñëw de gis nga mais fay nga ko de ma ne ko ku ay suluur lese lay jaaxal fay nga ko de déggoo ma ne la ku ay suluur ku ne lese moo lay jaaxal dama lese laa seen biir ñoom waaw dinaa leen jommales boobu noonu du ay waxu nii kese de kon Mame Balla daal mu wàcc Mame Balla na wàcc bu baax waaw Mame Balla top 5 waaye loolu bu baax am nga gën dum làmb war na Serigne Bamba day fay bor bi waaw day fay bor bi de Pam Moro ko daan si làmb képp ku toog xam ne yow daan nga ko rek xaar ma ko waa daan la daan de
waaw te lii nañ ko bind nañ ko denc archive la lii du denc. muy grand combat. nga soxla mobilisation bi gis nañ keroog nga koy wax sa benn interview gis naa sa morom bëri ko esthete nag muy wàllum jënd ticket beeg booy day ñëw añala say añ. waaw yàlla nga dee ñaan ticket mooy loolu noonu nekk si yoon bi mooy yaa ma gën a xam. lan nga wax wàllu mobilisation bi nga soxla ko muy grand combat. waaw mais wàllu mobilisation bi ñoom loolu la ñu war a dimbale. parce que tey mbër boo leen man kii sama mbër la moom combat 3 mois. nga toog ba jour lamb nga ñëw di ñaan ticket 2000 wala ticket 3000. des fois ngeen wàññi ticket ba 1000 francs sax duñ ko jënd. waaw ça gars yi wàññi ticket ba 1000 francs te lamb dafa métti. lamb guddi yi ñun parcelle grand bi di côté bii nii Cambérène lu ñuy dundee lamb dafa métti ko waa chaque jour dama koy wax mooy supporters yi waaw dañ leen di ñaax waa ñoom ñu ngi siy jàpp nag parce que nit bu bàyyi itam tam ñëwal la rek loolu lu ne la mais tam dañ ci boole jàpp si combat bi nga xam ne ñun xëy ñu rek ñu ne suba la ñuy bëre ji waaw dañuy naan am nañ combat ñu jàpp ko dans 3 mois wala 4 mois wala 5 mois man combat Modou Lo kii nu mu tudd Ama Baldé ticket bu 25000 laa jënd man. waaw man gis naa ne sa combat ti da ngay toog ci tribune VIP damay ñëw non damay ñëw dooleel ko. ne si tribune combat ñag baala loolu maa ko seet gis naa combat yëpp da ngay dem bi passé ticket laa jënd combat Talfa bi passé dama jënd ticket yaa may dégg moom ñoom Tapha Mbeur bi parce que ñoom ñoo ma ko jaral samay deret lañ ñag baala sama combat yi passé gis nga tiset la defar tisetu Modou Lo ak tisetu Anaconda ñëw wàccee boppam def boppam supporter taxaw sama tribune ma gis ko sama yaram daw ma xam ne lii mooy yëfu jàmbar quoi ñun dañuy doolante dañoo war di doolante suñu biir waaw parcelle Grand Médine dafa métti nekk mbër quoi wóor na Serigne Touba wala nga andil leen 5 victoire daanu benn ñu fàtte yi nga daanoon yëpp te làmb doxeewul noonu supporter da nga war di motiver sa maanaam mbër te supporter fi ñu la gën a soxlaa mooy fi mbër bi nekk si ay tolof nga ñëw dooleel loolu moom maa ko seere wóor na Serigne Bamba li ngay def moom su ko mbër yëpp doon def wala supporter combat jot nga ànd ak serfo ak sa mbër dem jënd sa ticket toog si kaw supporter te doo wàcc di xajal moom mbër bi nekk si cumbukaay ma ñëw si cumbukaay mooy may loolu li ngay def moom mbër yëpp su ko ak supporter yi moom yàlla xam na ne peut-être affaire dina loolu mooy loolu mooy yoon parce que mënoo taxaw ne ñii samay deret lañu pare ñuy bëree yow doo dem man gëwuma loolu parcelle moom dañuy négliger làmb moom wax dëgg yàlla dañoo war di dooleel gars yi waaw autorités yi fi nekk tamit ñu ñuy dooleel jëndal ñu ay bolok ñoom nañu jàppale si côté boobu noonu ñun kër waxuñu kenn mu ñëw jàpp ñu yóbbu ñu entraînement wala mu utal ñu doole parce que loolu kenn mënu ko utal nit yaa koy utal sa bopp mais li nga xam ne nit mënul na ko moromam nitam waaw muy si côté sport muy jàppale ko si côté tigé ak yooyu ñoom nañu si dooleel rek waaw ñu ngi bëggee tam góofay bu baax góofay waaw góofay moom mu ngi siy jàpp ko waaw wax dëgg yàlla yamul si jàppale yamul si man kese mu ngi jàppale waa parcelle ñëpp ba pare jàppale sama mafia bi nga xam ne mooy waa Zereur waaw ku si am problème ak ku si feebar yëpp da lay dooleel waaw wax dëgg yàlla nit moom bu la defee lu baax da nga ko war a wax ko waa mais ñu ngi koy woo si combat bi di ko wax mu dooleel ñu si ay bolok waaw parce que man lu mbër di yóbbu stade mun naa ko yóbbu wóor na Serigne Touba Mbacke mbooloo bu may topp waaw bari na bari boo xamante ne foog ñu dooleel ma si quoi jàppale ma si ay tigé waaw man loolu laa leen sas le 13 avril nañ ma dugal stade bi rek boole ma jàpp ko waaye duloo ko mooy loolu nice. waa Lutte Info yéen a ko déggandoo ak Thioker Boss Mbeya Anaconda yi dugg foo xam dafa am solo nga gis ko muy diggante Ama Baldé ak Franc ñu jëm si benn bis muy 16 février Alburax tegu ko nga gis ñoom ñaar bañ daje stade arène nationale la fa am tëkkonte bi signature contrat bi la fa amaat ñu ñëw si arène nationale la nga ñëw jàngat sa diggante ñaar ñooñu waaw ñoom dañoo ñëwoon pour neexal làmb ji parce que Ama Baldé ak Franc ñoom dañoo def affaire de nante rek mooy Balla Gaye dafa waroon signature ak Siteu yaa may dégg ñu xam ne fii nii am na nu ñuy yootee rek kenn du leen gis kenn du leen dégg parce que grand combat bee ne tamit combat coow la moo tax Ama Baldé ñëw yoole Franc fekk si ko ñu yoole jour boobu ñoom rek nga fa dégg waaw loolu la affaire nante lañ def foofu waaw loolu affaire sportive la affaire nante la jarul gars yi di si xajama di si wax lu ñaaw waaw affaire mbër la woon làmb la rek bañ ñëw rukkum daje ba nga toogee ñibbi si seetaan ko lan nga gis Ama Baldé waaw bañ ñëw rukkum daje dama xam ne ñoom ñaar yëpp liggéey nañ wax dëgg yàlla waaw làmb ji moom ku ko yombale sa morom rek wala sa supporter di la ko yombale boo daanoo ñoo la daan waaw wax dëgg yàlla Ama Baldé liggéey na dëgg parce que bañ dalantee ñoom ñaar da nga xam ne ñaar ñi ñëpp am nañ résistance am nañ doole waaw ñoom ñaar yëpp liggéey nañ wax dëgg yàlla dañoo wax Ama Baldé dafa ragal Franc mais coole moo ko andi moo tëb si barrière ba mu fekk ci ko ma loolu maa teg sa bët non Ama Baldé moom ku koy wax di wax ragal moom yow xam naa da ngaa bëggal féexal sa xol wala ngay wax lu neex mbër bi mu bëreel wala Franc nga taxaw naan ragal la lamb ji amul ragal lamb ñëpp ay jàmbaar lañ ñooñ kon leen ñoom ñaar kenn mu see bëre woon yëfu ragal ci lamb kon buñu daw fii ku nekk naan kii ragal la kii naan ragal loolu yëpp ay bataille psychologique la rek kese moo tax kii naan Ama ragal la wala Franc ragal mais ñoom ñaar kenn du see ragal dëgg yàlla ñoom ñaar ay jàmbaar lañ gaynde lañ waaw waaye di ñaanal Franc ndam bu rëy nag incha allah. balaa nga ñaanal Franc xaaral ñu jóge arène nationale dem 2S. la nga jàngat ak foofu noonu. foofu ba Ama Baldé fekk ji waat. waaw mais foofu noonu parce que seen neer yi tàng après ñu xaw a xol yi jóg rek. moo tax coow am fa parce que kii daa sànni gàllaaj. Ama Baldé kee xëpp ko ndox bu mu yoroon waaw. loolu la rek. Ama Baldé dawul coow dafa ñëwaat. Ama daw ñëw xeex jàppante ak moom coow ak moom.
mais loolu lépp coow làmb la man loolu coow làmb laa ko jàppee rek. mais nga bu leen contrat boole woon amaana loolu yëpp du am. mais nga yaakaar ne xëy boo Ama Baldé andi si 2S nga yaakaar du ko andi si làmb ci. waaw mais est-ce que ne bu ko andee tamit nga gis lu garaaw. parce que Ama Baldé ba muy xeex parce que gauche ba. ba muy dégg gauche bi. Franc baaxu fa dem takki nga foog ne loolu du ak du xewaat. Ama Baldé ba muy xeex ak Franc bu mu fàtte ne Franc benn loxo la doon xeex ak moom de yor portable fii. si signature bi waaw. dafa yor benn loxo rek la doon xeexee bu Ama di xeexee ñaari loxo. waaw kooku gis nga bu tegee portable bi di xeexee ñaari loxo du métti si yow. mais soo xoolee Ama dafa bàyyi lépp. téye droite bi gauche ba di jàpp. moom laa lay wax ma ne la kii benn loxo ma doon daw xam nga bokkul nga ñëw ba si làmb ñaari loxo yëpp di foo làmb kat mu la arbitre la ngay téye dara. waaw fee nag dafa téewoon loolu bett la dafa bett. man la sa wax xalaatul woon ne coow na fa am. waaw téye portable am si loxom quoi loolu taxoon mu demee noonu. lan nga analyser jour làmb jooju lan nga gis. man jour làmb ji Franc lañ gis quoi parce que ñun moom lañ dëkkal moom lañ xam Ama Baldé ñun xamuñu lu muy préparé mais Franc li muy préparé ci kàttanu yàlla bu si cat dugg rek loolu rek laay wax. mais Anaconda yow waa Parcelles jàpp ngeen ne Ama Baldé mer la Franc noonu mënuloo ñëw daan ko Franc nar ko ñëw daan kon waa Pikine dañ koy bàyyi. non loolu duñ ko bàyyi parce que dañu xam ne làmb rek Franc amul ko mënul daan Ama Baldé ki muy bëreel nii mun na daan ko ne Ama Baldé champion la daan mais bu ko Franc daanee làmb ak ñëwaat ci kanamam am na ñeneen combat yu mun a am waaw si kàttanu yàlla am nañ si yaqin bu wér a wér Franc da koy daan. jàpp ngeen da ngeen daan Ama Baldé. bu wér a wér. fa ngeen ko teg. si entraînement kese lañ ko teg kese ak mën a bëre kese amul leneen luñ ko tegal fu dul entraînement fii moom gars yi si entraînement la ñu wéeru te fa lañ tënku. waaw war na sëriñ Tuubaa mbaax di ñaanal Franc ngi bàyyi mbaam bi gaañaan njaaga pokaal bi football xam nga. li ma gis nii combat du yomb. non laabu ji du yomb moom. li ma gis nii coow li si am le 16 février combat du yomb. waaw laabu ji mënul yomb. waaw lamb ji jaay na boobu bu yàgg instant bu leen neexoon sax signature ñu arrêté ko parce que lamb ji jaay na boobu bu yàgg waaw mais daal mooy loolu Ama Baldé waa Pikine am nañ lamb daal wax dëgg yàlla am nañ lamb de waaw war na Sëriñ Tuubaa wala yéen am lamb yéen waa Parcelles waa Pikine ñoo am lamb bu rëy te buñ fàtte ne Ama Baldé da ngeen am waa Pikine bor yéen tamit nag Ama Baldé champion daan la mais mooy loolu da ngeen am waa Pikine bor waaw mais mooy loolu mënu dem daan fa Ama Baldé daan fa Eumeu Sène Franc bëgg a ñëw daan Ama Baldé loolu du yomb tamit nag waaw du yomb lamb ji lu yomb amu si gayan waaw lamb ji amul lu yomb ñu soxla yomb sax xam nga loolu mobiliser doyul waaw moo tax ñuy woo waa Parcelles ñu ñëw te dañuy ñëw sax incha allah parce que combat bi du combat Franc combat waa Parcelles la Cambérène waaw grand FB grand bi di ñëpp dañ génn dooleel ko quoi parce que doomu Parcelles la doomu dëkk bi da andi na fi façon victoire bu ne champion la jàmbaar la damay dégg sax ñuy wax ay amul yi teg amul yi Franc nit kese la am na ñoon dañoo am nañu yite mais nitu kersa lañ Franc nitu kersa la wóor na Serigne Touba Mbacke mais ku am yite ku baax la daa am ñoon tant que duggante woog ñoom la doo xam ban jikko la ñor waaw ku si nekk nag yaa ngi génn di wax quoi mais tamit am na yoo xamante ne ay waxtaanu biir néeg la quoi nekkul la nga jël média nekk biir Parcelles bugg a taxaw ne diw nii la mel wala naa non man yaakaar naa téléphone yi su dëkk bi xew la war a bàyyi lépp sax waaw surtout dëkk bi xewle dëgg la lu jëm si bës combat capital waroo dëkk si dëkk bi pare di jéem a génne faayu benn bërëb fii di génne faayu sawaay ko waa wala Franc nii la wala naa dëgg la li ñu war mooy gars yi defar ci set yi waajal lamb yi dooleel ko après lamb ji bu ñu amee lu ñu wax ñu wax ko nag te bu ñu ko xëy wax nañ dem ba si moom combat confirmation rëyul borom baax la dëgg la ñang baal di si bëri ak Nandi Fall di ñaanal ñang baal mu daan Nandi Fall jël bu rëy di ñaanal tamit man la sa waay mbaax fay mais diggante mu daan kii waaw mais Grand Yoff ak Parcelles lépp benn la damay dégg sa gars ay daw peloton déedéet fii ay daw peloton amul fenn fii ku si nekk am nga foo xamante ne secteur Nandi Fall te am na ñu koy béggee Parcelles dëgg la yaa may dégg keneen ak keneen am fii kon bu nekkoon loolu fi nga dëkk ngay takkee jabar xanaa parce que ngay jóge fi dem takkee jabar loolu fas te yaa ngi dëkk fii nii Parcelles affaire amul yooyu fii bëgg si xol lay ne comme que mënu la cité ñoo bëre kay ku nekk mën a bëre ay daw peloton yooyu amul man yooyu dama koy dégg samay siisu sax quoi isa ne paysa nga jóge fii Parcelles dem Grand Yoff moo gën a yomb nga jóge fii nii dem inte waaw kon lépp benn la fii kenn taw fi peloton ay wax yow nañ ko tegee nee gis nga fii kuy xoole bañ gomel la boo yeewul bañ ko la passé boo xoole ba sa waa koñ jubóo ak ñoom amoon noo mel ak ñoom kon bu amee keneen ku jóge beneen secteur am na mu mel ak ñoom bu tax nga da wax yu ñaaw Grand Yoff am nañ supporter fii Parcelles am nañ supporter Grand Yoff Parcelles ak Grand Yoff yëpp benn la sport la rek mais fii ay daw peloton amul fii war na Serigne Touba da nga gis wax ne fii la dëkkoon léegi tuxu Grand Yoff te sa nit la léegi kooku boo bu la supporter dafa daw peloton comme ku si mel ni man mun naa ne man sama waa gaal ak à part man rek a juddoowul Grand Yoff mais sama gaal ñëpp fa Grand Yoff lañ juddoo waaw man mu amee si wootee Grand Yoff daw ma peloton waaw noonu demee quoi da nga koy jël non man instant maa ngi si lamb dama am lamb quoi loolu du ma si débat du ma si wax instant dama am combat ak Mame Balla si moom laay wax mais Nandi Fall mooy diira ñang baal si lamb lan nga gis waaw Nandi Fall grand bu baax la grand neeree tàng sax muy wax yenn wax yi mais moom kenn xamu ko si yooyu waaw yooyu mu doon wax yëpp bataille psychologique la lamb moom noonu la loo mën a wax ba sa si ba waaw
loo mën a wax sa adversaire nga koy wax mais lépp si kaw na nekk fair play ko waa parce que lamb day jeex waaw te ñun ñooy dajee si ngénte ñooy dajee si football pensa ñu football ay match amical ñooy dajee si maaro ñooy dajee fépp kon na rafet rek parce que lamb xam rek wax si lu ñaaw après mu jeex ngeen dayee ngay romb di sëgg yooyu amul sens am na loo siy wax lu mu munti demee boo rombee sa mor doo sëgg waaw noonu la demee Mbaaka Faye soq bu ndaw Mbaaka Faye soq bu ndaw ñu ñaanal Mbaaka Faye Baye Fall bi góor yàlla bi waaw di wax gars yi nañ génn doole leen waaw mooy loolu yàlla may ko ndam incha allah Pikine Parcelles encore waaw Pikine Parcelles moom dër bi la moom mais li muy nekk dër bi lépp fair play waaw lamb la rek quoi ndam li bu lu muy rëy génnu Sénégal fii waaw war na sëñ waaw nañ def lépp si discipline xam ne Parcelles Pikine Guédiawaye fii yëpp Sénégal la génnu fi waaw ñu bëriwuñu ak waa Cameroun bëriwuñu waa Nigéria ñu ñooy bëri suñu biir mais sport la ki nga xamante day jël sa avance tey pour nga dem teral say waaju mu teral waajur kooku du sa noonu waaw lamb la rek quoi bu jeexee jeex na di ñaanal waa Parcelles Cambérène bi ndam incha allah ak Franc bu ndaw daf maa ngi koy ñaanal ndam Franc bu ndaw da am combat waaw di wax waa koñam nañ ko dooleel Franc bu ndaw champion la quoi te nii dafa wét dëgg rek a neex yàlla nii dafa wét quoi Franc bu ndaw parce que maam Seera Fall te champion la mu ngi rey boobu mu ngi ama bañsa lamb da nga entraîné na bëgg a dee waaw yàlla mooy may ba réer si géew yàlla mooy may ndaw war na sëñ Tuubaa réer nga say waa koñ ñoo la mën a andiwaat mais du keneen dëgg la ñi nga doon àndal guddeeg bëccëg di leen jox ndam ñoo la war a mën a andiwaat dëgg la waaw di wax waa 19 nañ taxawu Franc bu baax a baax Parcelles ñëpp nañ ko taxawu parce que Franc champion la jàmbaara ñun ñu ngi gis lu muy daj ci entraînement yi di ko ñaanal ndam di ñaanal Petit Lo tamit incha allah mooy bëre grand combat bi di ko ñaanal ndam bu rëy incha allah rabbi dooñu may tuddi si diggante Liss Ndiago ak Lac Rose waaw Liss Ndiago Lac Rose Ndiago état bu mu andi baaxul non Liss Ndiago Lac Rose combat bu neex la nga Liss Ndiago boo ko kenn xeeb ci làmb daa am mbër yoo xam ne taay bi la ñu yor jommal ku ne te Liss Ndiago yor na bëre bu sew bu mun a daan Lac Rose yor na xeex boo xamante ne mun na sonal Lac Rose waaw mais Lac Rose ku ko xam ko ak xadar ba ak xeex ba mais Lac Rose xadar bu mu amoon diggante moo ko Fils de Balla mais Lac Rose xadar boobu noonu mu amoon ci làmb dafa amoon daf ko jël denc ko léegi boo xoolee xel lay bëree teg xel lay bëree daan la dem yoonam loolu lay bëree xadar boobu noonu nekk si booy nii si moom la njëkkee wax dëgg yàlla moom jàmbaar la am na fit foo ko natt si bëre weesu na ko Lac Rose mais dama bëgg a xamal ne làmb mbër munti doon say si bote bu ñu la xeebalee ki ngay bëreel ba nga daan ñoom ñoo la daan mbër bi jël sa avance gëm ne da laa war a daan moo tax mu jël la Liss Ndiago poids bi mu jël amaana bu ko moomul woon amaana man pour man te saafam duñ ko bàyyi comme ça nii mu jël poids bi nii daful ba jëm si bés bu tool nii di jël poids boo xamante ne maanaam moom ko keroog déglu naa entraîneur kii manager am mu ne Liss Ndiago 5 heures la ñëw contact ba yi bëgg a def contact lu ëpp ay 30 minutes kon moom loolu waaw di leen ñaanal jàmm ba ñu yegg si bés bi ñoom ñaar que le meilleur gagne incha allah que le meilleur Liss Ndiago waaw man laa mën nañ ci bañ a d'accord quoi mais xam nga moom li tax mu jël ko moom moo ko xam te bu ñëwee la incha allah kan la signature man ak moom ñoo duggandoo mais gis naa ko baax a baax waaw moom laay wax ma ne poids am boobu noonu moom staff am ñoo liggéey ba mu di ko xool ba mu jël poids boobu noonu amaana poids lu leen arrangé si lamb ji la te kañ la ñu xam ndax baax na wala baaxul jouru lamb ji incha allah waaw mais foofu du ma ci xuus ko waa man waaw ok ñu ñëw si wàllu Pape gis nañ ne en tant que Anaconda yow musuma la gis sa taille normal ngay yor musuma la gis nga changé wala ñu ne Anaconda nga dafa jël lu tax ban secret nga am foofu noonu waaw parce que entraînement woo Père Birame Ndiaye entraînement woo kooku lañ sant sant ñu jël dara ñu naturel quoi ñu nañu entraîné gis nañ à chaque fois soo ñëwee naturel ngay ñëw te doole ngeen di waaw mais dama nekk samay liggéey rek nekk samay coach man nu ma mel coach yi la quoi ñoom Papa Sow ñëpp si lañ bokk ay ñoom Père ay ñoom Sonatel ñoom 16 ñëpp ñoom Père Magum entraîneur yi nekk Parcelles lépp waaw parce que sama combat passé boo xoolee début bi yëpp ba mu jógee sama lamb début bi yëpp jàmbaar laa dem ñu tegaat ma si kii na ma sa yaram bi nii tojal keres bi génneel nii defal nii ñoo ma teg si piste coach Loto ak coach Suga maa leen sant bu baax ak Papa Sow mayu ñu ma dara ba ma bëree ba pare mooy mag boosee ba ma bëree pare ñoo ma yor après teg ma si piste ak waa olympique ku mel ni waa olympique ñoom coach Lamine di leen sant bu baax ak coach Guèye ak ñëpp waaw antidopage bi ko dañ si doon wax ñoo solo nga ne loolu dañ cee war a def émission waaw mooy par exemple nga jub si combat mbër jub si combat veille bi ñuy jël ay 3x di jël ay vitamine jaxase ko te xamuñu ne dafa bokk si antidopage bi waaw kon ñuy wax nga naa ko dafa am solo dañ ko war a leeral mais antidopage day mel ni daa am ñu ko kii de antidopage day mel ni daa am ñu koy def ak ñu ko dul defal de si mbëri waaw gis naa fi combat yu bëri romb kenn waxu si ay waxu antidopage ak yooyu da nga jàpp ne grand combat lañ koy def waaw defe naa yenn grand combat yi rek la yenn sax grand combat yi si li ma jàpp waaw yenn yi xam nga VAR tam noonu la meloon mais ba fi kii ñëwee nu tudd suñ président bu bees bi VAR nee na combat yëpp lay ñëw mais am na combat xam VAR ñëwul waaw am na combat yoo xam ne boobu nekk fi woon moom waaw VAR am nañu doon ñëw am nañu ñëw dopage bi tamit day mel ne daa am ñu koy tànnal ak ñu ko dul tànnal te tamit waa CNG dañ leen di ñaan buñ defatee genre affaire yooyu réglement yooyu ñu taxaw si télé ñoom am nañ koo xamante ne
macha allah kii léegi mu ngi génn yal na yàlla xeeb doole mooy Kandji di leeral yu bari anti dopage boobu tam ñu def si émission leeral ko règlement yi lépp ñu reel toog si télé yi leeralal ko nit ñi quoi mbëri comprendre ko quoi parce que ñun acteurs yi si ñun la war a gën a leeree ka ay ménageurs ay yooyu noonu kese quoi booy def ay vidéo di ko tas si groupe lamb yeeg di ko tas fépp si YouTube beeg fépp waaw ku ko seetaan après nag boo ñëw règlement yi dal sa kaw yow yaa waaye diloo sa bopp mais nañuy jàngale règlement yi taxaw si télé bi jàngale ko quoi nit ñi comprendre de yàlla te gis nañ même si di am léegi VAR dañuy dem VAR pare comme diggante kii ni Thiat Daouda Fall day dem VAR pare ñëwaat nga def ko ñu jox la victoire te demoon nañ VAR gars yi dañ est-ce que duñ supprimer VAR bi waaw pour man sama xalaat pour man VAR pour leeral la rek pour leeral waaw mais xam nga jour làmb maanaam arbitre beeg ñëpp dañuy nekk si tension waaw même boo demee VAR waxuñu VAR warul ñëw rek ñu dindi recours quoi mais VAR day tax mu gën a leer quoi bu ñu ñëwee xool instant bi ngay ñëw VAR di xool jour lamb jour si boo xoolee nga dem toog CNG jël sa temps lamb weesu élection dara amul waaw foofu VAR kon dañuy ñëw nga xool bu leerul tamit am nga droit def recours quoi loolu kon ñu kon na VAR bi après pare ñu defaat ñu xoolaat recours bi loolu nice loolu nice quoi parce que tey man sax daan naa toog naan VAR moom bu amee recours waratul am man daan naa wax loolu mais xam nga boo xoolee VAR fubal mun naa am ñu bàyyi lu yàgg kon ne di fubal kon ne di fool ba jéggi ñu woo parce que boobu muy xool jël temps mais VARu làmb da ngay ñëw rek xool def nii rek ñëw tas ña kii moo daan bokkul léegi recours nag da ngay jël sa temps gars yi andi vidéo yi andi côté 4 plan yëpp xool ba mu leer ñu soo ko joxe kon mun nañ joxe VAR mun na joxe victoire nga defaat recours ñu changé victoire mun na nekk kay daa mel ne ba VAR amee wala dama ko VAR sa combat ko dem VAR moom man moom walbit gaa nga rek te yaakaaroo ba sa combat di nga si am VAR non yaakaaruma ko de nga bëri mu takk suuf waaw loolu mun na nekk mais man yaakaaruma ko quoi man walbit gaa nga rek ba mu leer naañu rek ba mu leer naañu kay war na sëñ gis muy leer bi la jan bi waaw borom gis muy leer te léegi anaconda gis muy leer bi la tépp bi waaw foofu gën yuret daal waaw bu leerul luñ dem bu leera ñu dem war na sëñ Fallou baax na da ngay tàggatoo waaw li may tàggatoo mooy man di la sant ale bu baax di la bëggee waaw di bëggee tamit Serifo mi ma ceena ñoom Sidi yaa gars yi Fallou mooy 0 heure bi yëpp bay Fall yi góor yàlla yëpp maa ngi di bëggee di bëggee laay ngom bu baax a baax laay ngom waaw ku sonn si man la di ko bëggee bu wér a wér laay bidee yi mais aw ma seen fay di bëggee tam groupe Anaconda yëpp waaw 100% parcelle bi tam maa leen di bëggee mbooloo mooy doolu parcelle bi tamit lu am solo moo fay taw waaw maa leen di bëggee bu baax a baax waaw di waxaat parcelle ñu gën a góorgóorlu rek mooy si bés bi ñu jëm dama si taay de mooy combat Franc kii bi waaw nañ ñëw ak doole yaa dañ ko dooleel rek war na sëriñ Tuubaa mbaax Franc liggéey na li mu war a liggéey lépp si ay finition la nekk nii léegi li des nag mooy ñun nañ ko motiver mooy supporter nañ motiver bërëre bi gën ko motiver sax laay wax mooy stade bi ñu def ko noo xam ne open presse bi ñu ko jàppee incha allah ñëpp génn parcelle ñëpp dooleel ko war na sëriñ Tuubaa mbaaxee dooleel ko rek ñu seetaan après wanne di mujjee ak ay bëtam waaw parce que Franc ñun wóolu nañ ko wér a wér waaw njaago bi di ko ñaanal ndam bu rëy war na sëriñ Tuubaa waaw li ñuy wax ne suñu xol lañ ko tubee ndam bu rëy lañ la yéene di ko ñaanal ñang baalo bu baax a baax ñang baalo moom Baye Fall la góor yàlla la gis nañ suñu combat lu mu ciy daj war na sëriñ Tuubaa mbaax di ko ñaanal ndam bu kawe njortom Mbaaxe Faye tam góor yàlla la sama waay la sama lonkoo la góor yàlla maa ngay ñaanal ndam Mbaaxe Faye borom inde 12 maa la ñaanal ndam di wax tamit suñu combat bu ñu leen fàtte muy combat Petit Lo bi incha allah waaw mooy la première xamul la 2 waaw di ko ci ñaanal ndam bu rëy a rëy Petit Lo waaw parce que tamit moom champion la ndaanal day sonn ci bésu waa Parcelles lépp kuy bëre Parcelles da lay teewal di wax waa Parcelles nañ génn dooleel Petit Lo tamit dooleel ko bu baax a baax ak Franc bu ndaw dafa am combat Franc bu ndaw kooku soxla na ku ko dooleel autorité nekk Parcelles nañ jàppale Franc bu ndaw tamit dooleel ko parce que champion la waaw teg la na fi ay victoire yu bëri boobu loo wax ñu ne Franc bu ndaw Franc njaago kon bu demee ni na ko gars yi dooleel jàppale ko combat bi incha allah di ko ñaanal yàlla may ko ndam di ko wax tamit bëri la nekk si rek affaire yi moom bu gars yi ñëwul sax nekk si te yow yaa ngi si boobu ba léegi yàlla na la yàlla may ndam bu kawe sa njort waaw di sant tamit waa Parcelles di sant waa Grand Médine di sant waa Grand F di béggee waa Liberté 4 bu baax a baax waaw di béggee waa diaspora bi ñëpp waaw war na di sant Père Birame Ndiaye di ko ñaanal gudd fan ak wér waaw di wax tam si soxna nag sama làmb la tëré tam si soxna mu bëgg nga jàppal ma ay bolok ay waaw yow 5 bolok laa la sas tam si soxna da koy def mun na ko am na sama combat boo xam ne 5 bolok la ma jàppal waaw te sama père la waaw maa lay sas 5 bolok Mansour ba tam noonu bëgg naa nga jàppale mu bu baax Mansour ba xam nga ne bu dee bëre lépp mu ngi si ñun te yàgg nga say jàpp fu ñu toll lañ koy wax ak père ba waaw sama yóbbante tam ma leen yóbbante si père ba ngeen waxal ma ko mu jàppale ma si bolok yi combat bi ay bolok rek laa leen sas yéen yëpp naa ko géemal sama bopp waaw acam noonu maa ngi koy sas si bolok yi kii nu mu tudd Ahmed Fall borom Birgulin Sok war na Serigne Touba Mbacke maa lay wax nga jàppale ma si bolok yi Ahmed Fall
mun nga ko defal ma ko ay bolok laa la sas Mor Guy yi kaamaan ma maa lay sas si bolok yi yaa may dégg ñoom Diouf ak am dégg ñëpp dañ kaabare lépp dajale ko jobal ma ko ay bolok ma géem ba rër ba géem si ginnaawam noonu demee nag